xam naa mbokk yi dañu faral di laaj ne léeg-léeg dañuy jël ab dog ci salaatu ala nabi di ko jëfandikoo te ñu lay faral di dégg ci sa ay wax nga ne bokk na li gën a gaaw ci njariñ li mooy taqoo maanaam nit ki jël ko taqoo ko léegi nag bu fekkee ne nit ki daf cee jël benn lim di ko saxoo suba ak ngoon wala ginnaaw julli waxtu wi nga xam ne nag ci la ko daan def jot far mu am gàllankoor ndax da koy fay wala su ko fayut day maanaam day tudd ak ñàkk a taqoo wala déet wala faaw rek da koy fay. waaw salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee da nga koy def ngir yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jox addiya waxtu wa jot waxtu wa nga ko daa def jot defoo ko loola ni ñu koy jàppee mooy doon na la xaar ca loola ñëwoo niki noonu sa waajur wi sax bu fi bàyyi ko nga di ko defali dog ca waxtu woowa dana toog di ko xaar boo ko deful day mel ne daa sooy ku ñëwoon doon xaar far ñëwoo nga faussé rendez-vous kon day daal di doon ab bor boo xam ne bu fekkee yónnent bi sallallahu alayhi wasallam bor la boo xam ne moom da ko war a fay li ma ci jox misaal rek mooy ki nga xam ne dafa amoon jafe-jafe ci boru xaalis ak benn commerçant dañ koy nettali yu baree ba kilifa yu baree ba nettali nañ ko seeni téere maanaam am boru ak benn commerçant boo xam ne tën a koo fay mu dem yóbbu ko tribunal ñu ko yóbboo tribunal léegi nag moom mu ñëw bi mu ñëwee ci tribunal bi ñu waxanteeg juge bi waaye taxaw mu ne leen nag man dama bëggoon ngeen muñal ma rek fii ak suba waa ji juge bi daan ne ko lan mooy sa garantie mu ne ko bu ma ñëwul ngeen xam ne doonatuma ab jullit léegi ñu bàyyi ko di ko xaar ba suba waa ji bi mu demee ci këram mu woo soxnaam ne ko li ma bëggoon ne mooy tey jii ñu toog fanaane salaatu ala nabi bu bët set ñaan suñ boroom mu xetti li ma ci sama jafe-jafe bi ma nekk ñu def noona ba nelaw nga xam ne ci saal bi lañ nekk di salaatu ala nabi ba nelaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ci guddi gi daan ne ko demal ci buur bi nga ne ko mu jox la 500 dinaar yooyu yi nga xam ne moom nga yoreel kal mu ne ko waa bu ma laajee luy wonee ne yaa ma ko wax lu mu ne ko boo demee nee ko daana def junni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam ci guddi gi nee ko biig daa juum ca lim ba waaye nag bégale ko ne ko mottalil naa ko lépp daa juum ca lim ba ne ko mottalil naa ko lépp léegi ba mu xëyee mu dem wax ko buur bi ne ko wala lan moo may won ne moo la ko mu ne ko nee na daa nga def junni salaatu ala nabi par bis mu ne ko waaw loolu de dëgg la daal di commencé jooy mu ne ko nee na nag bégal na la ci lim boobee juumoon nga ca waaye matul na ko mu ne ko dëgg la de daal di jooy daal koy joxe 500 dinaar daal ko ciy dolli ñaari junni ak 500 ci dinaar mu xëy dem ca juge bi di fay naka mu dugg si rek juge bi daan ne ko taxawal 500 dinaar yi nga waroon a fay kii man maa la koy fayal ndax yaa tax ma gis yonent bi nee na bu ma la ko fayalee ëllëg dana ma tinu ci kanam suñu borom subhanahu wa taala nis tuuti ñu toog fi ñuy waxtaanee nii rek kam yoreel na bor dugg si moom it daan ne juge bi kii jéggal naa ko 500 dinaar yi ma doon wax sax man maa koy jox daal koy jox daan ne ko ndax moo tax ma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nga xam ne moom mi waroon fay 500 dinaar dajale na lu man 4 junni dinaar yóbbu këram ci daraje salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam waaye li ba ciy wax foofu rek mooy kee nga xam ne daa def junni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi doon teewlu la muy def bés bu set te ba juum ga sax mu fàttaliku ko kon segam juum gi moom sallallahu alayhi wa sallam da ci bàyyi xel kon boo ko bàyyee boo ko jëlalee raw dana fi raw moo tax boo ko saxoo rek fas yéene cee saxoo loo xam ne da nga ko mën a wéyal waaw li nga ciy def da nga ci jéem a saxal loo xam ne da nga ko mën a wéyal nga xam ne doo ci yokkat doo ci taay du la sonal tamit rabbul wara kabiratan kalamani